أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بوكي إيتال بوكي بيو سين بوكي سين خال مو نيو سين ياي سي سين بنين فيديو تي لا ني اندي لن باي ريك كوم بري دو لا دي ريك مو ليغا جوخ ييب تي راغو سي باي ريك تي دي ني اندي بن ما لا ياكام تي ريك ييب تي نيو دي ان شاء الله باي ريك yep la do inshallah la fa al min ya rek yeen ci la do won ci ko di am yep la ngeen xaw da rek inshallah ka ya la ba lepp la do yi di ben ko bëgg am bay rek wala bay rek mo xam bay rek ya la bëgg am bay rek ya yi la ngay dind way li kulli ummazati ummazati alladhi jamaa ci jamaa ba fa ngay yem jamaa ya bindan way lu ni ko jox ummazati ummazati alladhi jamaa bidal waylu li kulli umazati umazati allazi jamaha dan ko ni turum ñaari yoon wala ay bobu fo nga ye ci jamaha ni turum ñaari yoon so ki bidal turum ñaari yoon legi am nga turum ñaari waylu li kulli umazati umazati allazi jamaha fa ya do do ay gele sa legi nak jamaha bu mu ci bok da nga fekka turum ñaari yoon comme que min ci ay ay bi da turum ben yoon jamaa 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 turum ben yoon ak bamu fekko ni turum ñaari yoon on comprend gën nga dé ala bu mujj bi so bindé wayilu li kulli ummazati ummazati alladhi jamaa gam ben yoon ko jamaa ya ngay bi da jamaa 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 turum ben yoon ak bi dé ko turum ñaari jamaa lolu ngay jël bu mujj xobé ngeer wa amé xop yu toy nak mo gën ngay jamm ko ci safas bu ko defé lolu dang koy sango juroom ñaar fukki falak ben ñaar fukki falak fere nga am ñaay te ko ci bis ñaar fukki falak ben su ko defé nak su fekke da nga bëgg baye yow ci sa bop dang koy sango ñaar fukki yoon ak ben waye da koy bindal benen téré bo téré bu ndaw lay nek tak donc bu ko defé inshallah yow bëgg baye rek bayre bi nonu bayre njaay la bayre nit la bayre lepp la inshallah donc way lu ko dox masati alazi lu way lu ko dox masati lu masati alazi jamaa fa yam donc lu bi ko juroom yaar yo jamaa bi lu ko juroom yaar yo def ko safara def ko tere sa mi ñaari bind safara bi day and xobi ngeer yu doy xam yu doy ay jambe ko safara bi wa fa nga diko sa bo me ñaar fukki fan ak ben moy sa bo ben nga tak ko insha allah yalla ci ci def barke su fekke tamit bayre jaay na jaay ben bi mo ngi